may ci xaw ko ah gis bi nag loolu laa yegg daa bi nga Cheikh xarit sama maam bàyyi Cheikh waaye maam boobu lu nekk yàlla du jubóog mag ñi di lay wax ne Cheikh yaa di jubóog nag mag di maam tey jii moom la di jaay ci jàpp laa ci bàyyi mu ne mais ni keroog bu ma jógee dem yow bu jub ko def mais nag dana jékki-jékki sama portable bu baax di sax
mooy maa ngi fi doon xam. maa ngi yokk lu ci jóg. mooy yokk lañ ko yónnee. إسراءه بيوم إسراءه ak la ñu am sa yokk. بيوم وضعت بيوم yokk la kenn yaa ko doon. ومن يدعي يا رسول loolu la ñu ma ko doon. lu mu wax. li ma ko nee na yeneen ci biir nee na ak nga gisee ndax xale yi ñëw yàlla génn ci néegam ndax lu bëri ci yeneen ci góor boo xam day nekk xam nga mu jub ak mag ni àdduna feese woon dënk ak booy. soo demee ci riwaaya ne yeneen ci biir nee na turu maam bi moom Modou la mooy moom riwaaya ba ne beneen ne turam turu sama doom yaa ngi ak ma ñëw ba léegi maa ngi leen di wax ni foofu déedéet seen wax No to i dało. loolu daal ci dimanche la askari yi lëkkëram bi nga yëge dimanche moo tax loolu daal déedéet lu vérifié bu baax a baax ak dimanche la askari dëkk yaram moo jur doom mu tudd Mamadou Almaañ moo ko leen wax ne moo làkk def seen tur làkk te xaw ma mooy seen doon ci Mamadou di ci ñoom man nga jiwale waaye nag bii yeneen bi waxoon sur bos bi nee na asaka bi ñu man yeneen bi waxoon waaye nag wax nga ni asaka bi ay yow bi yow la ak jëmmoo yii ak lébu yii voilà donc bu defee dafa mel ne ci ay baax yu ndaw su la baax jëlee dafay nekkal yàlla nit ñu bëri ngeen koy aal ci ndax ma ngeen ko bàyyi ma def doxam doxam. léegi bi ne bàyyi ngay seen affaire la la danaa xool tuut danaa xool xool naa samay kàlla ay du xalaat nee na waaye leen sama suñu woon àll ba man li ma maa nga fa fekk ak sol mu dëggal hadis bi te la lu hadis bi wax mooy jël foofu hadis jël ko sax ci ak luy hadis mu ne la ne si di nekk maanaam bi mooy topp samay tànk ak lu ma mën
nee na kii ñuy wax mooy imam mooy al mahdi wa daaka ka ngay wax sayyidu ahlillahi képp ku am yàlla ci sa biir mooy sa njiit doxal الإنس والجن ومن الأبن فأبن يوم ومن يحرقون تكوي سنة غير محرقة ومن حرقة ويموتن كما يرون للموت لعباد الله يوم يعمل عليه ومن ليخلصوا تفينوا لكن مقصر الإخلاص كما وجد في الإنجيل بكثرة عباد الله يعني عبادة الله وفي السهل